voilà li waral vidéo bi tey mooy capitaine yi yóbbuwaatee ñiy yóbbu xale ci géej gi ñoom laay waxal état Sénégal lan lay xaar ci capitaine yooyu di yóbbuwaatee depuis 2005 ba tey at bu nekk ñu ngi gis ay accident yu mel nii mais fautu kan la mën naa ne bu fekkee ni am na kuñ koy jiiñ état bi danañ ko jiiñ 99,99% état bee ko waral bi ci jiitu mooy état bi xanaa suñu réew mi armée bi police gendarmerie ba ci marin bi ci géej gi marine bi nit naka lay jëlee luy tolloo 80 personnes 100 personnes yëpp leen ci gaal nga xotti géej gi di wuti Espagne te dajewoo kenn ana armée bi ana marine bi xanaa biir géej gi amul ñu koy contrôler xanaa réew mi ku mu neex dugg wala ku mu neex génn donc loolu fëtu état la état bi dafa war a xippi ay bëtam di xool ñan ñooy dugg ci géej ci dëkk bi ak ñan ñooy génn mais ñuy bàyyi ay capitaine di yóbbuwaate di encaisser ay 200 000 300 000 400 000 ñenn ñi toog fii encaisser ba pare ut ay capitaine ay mool yoo xam ne mën nañu dawal gaal jël nit ñi di leen yóbbu Espagne donc capitaine yooyu état dafa war ubbi enquête ci ñoom enquête bi na dooree ca biti réew ña nekk Espagne ñu laaj leen yow naka nga ñëwee kan moo la yóbbu kan moo la encaissé bu ñu masee dégg am na ay capitaine yoo xam ne condamné nañu leen parce que lii nag du lu ndaw de gaal boo xam ne dafay këpp ay centaine de morts chaque année muy am capitaine yooyu ma ne état Sénégal lan ngay xaar ci capitaine yi di yóbbuwaate te fa muy amee ñëpp xam nañ ko demal Bargny demal Yoff demal Saint-Louis fépp goxu mool yi nekk ubbi leen foofu enquête lii kañ lay jeex ma ne état Sénégal lii kañ lay jeex ana sa marine ana sa ñuy surveiller sa géej foofu laa yem ci vidéo bi tey